Ousmane Sonko bii bu fekkee yàlla dafa dogal subhanahu wa taala ne war naa moom réew mi. keneen mënu ci dara. ak plan boo mën a jël ak loo mën a def. doole ca nag li ma wóor. nga xam ne yàlla rek tax ma koy wax. waaw ay ñaan moo ko indi fii. moom na ma dégg taxam loolu. moom Ousmane Sonko waaw ay ñaan moo ko téye fii indi fii. moom bu mu ci am yokkot. problème mu ñaan la. ñaan ci boppam lépp lu waay am. ci kawe kenn ko amee. moom pourtant moom dégg nañ ko mu wax ne ñaan yi doy na. déet waxu noonu de dafa ñaan yi baax na waaye nañ ci boole. waaw ñaan yi baax na waaye nañ ci boole la wax. waaw soxla naa ñoo xam ne dañoo am fit. am ñu dëgër. waaye ñaan yi moom maanaam naka jekk moom wax na bëgg démb am na lu mu wax Casamance du ma ko fàtte. loolu dama entre parenthèse la rek. dafa am benn bis mu wax ne mbir mi man du ma ci dara. daanaka mën naa ne. daanaka lépp yàlla. loolu la wax Casamance ku déglu da nga ko gis. dafa mbir mi lépp yàlla. lépp yàlla. am benn bis mu waxaat ne lii may topp. lu ma ci ak lu ma ci man. wóowu ma leen bu ma jógee rek ñu topp mu ñëpp ñu ànd ak man loolu lépp mbirum yàlla la xam naa ne mbirum yàlla. loolu man xam naa ne mbirum yàlla. xam naa ay ñaankat wala ñu baax ñu koy ñaanal ñoo xam ne. jëpp ma mukk ne yàlla dana leen rusloo wala dana leen gecceel. loolu moom maa ngi koy wax. te bu ñu déggee dañ ko xam am na ci loo xam ne niixutu nettali sax ci ñaam. est-ce que kon wërta topp ñi nga xam ne nee nañ ko léegi na bàyyi ay discours yu radical yooyu te def teey rek. non discours radical defu ko. discours wéqu la wéqu xam nga wéqu. waaye suñ bi yow bu ñu la jattee dañ lay reen di doo jéem a essayer moyens nga jël quelques moyens. da ngay daan tëdd daan ne nelaw naa ñu rendil xanaa da nga résister. mais léegi li ko kilifa diine yi wax tamit. gan kilifa diine gan kilifa diine. na xaar ba élection yi parce que foofa moom li mu soxla mooy ñu ay carte la soxla kon na xaar ba élection yi moo gën yi nga xam ne ñu ngi ko fi woote ak yooyu mu dox teg lépp ci jàmm daal. kilifa diine moom man kilifa diine bu fekkee dëgg neex yàlla. waaw sëñ Mountakha laa ci am. moom laay déglu ay waxam. dégguma ay waxam. yoo xam ne wax na ci ne nii wala wax defal ne li ma dégg mooy añ ku ñëw mu ñaanal la. ñëw na fi ñaanal na ko waxut. sëñ Mountakha laay déglu yeneen porte-parole yi rek. yan porte-parole man daal sëñ Mountakha laay déglu wax naa la ko. man mag laa. sëñ Mountakha laay déglu laa la wax. sëñ Mountakha laay déglu. wallahi alazim boo génnoon tey jii wax. loo xam ne ak lu mu wax rek man ànd naa ci. ak lu mu wax ànd naa ci. ak lu mu wax ànd naa ci sëñ Mountakha. ñëwam bii mu ñëwoon bu yàggul ci ginnaaw ci Touba ñu bari wax ne day xotti war moo. non c'est ça. ak manifestation yi fi am. non ñoo gisandoo noonu ko. waaye yaakaar naa ne doy na sëkk. misaal. waaw ci sëñ Sadaga ndax bàyyam ab sëriñ la. waaw Ablaat Seck. Ablaat Seck Sadaga. waaw dama koy wax sëñ Sadaga. xam naa ne jaayam noo dëkkandoo woon sëñ ma jaara Touré. bu ko déggee dana ko xam. waaye bàyyam moom xaritu sama bàyyi la woon. sëñ Thierno. sama bàyyi tudd Thierno daje woon nañ ci kër sëñ Ablaat. mu nuyoo laa moom ba mu ñaal ma. waaye sëñ Sadaga la mu wax daa fel mi lépp ndax nee na Ousmane Sonko daa ñëw ba ci biir jumaa ji. di fi meeting. gars yi ñun xam nga ñun nag man dama cee bokk fu ñu dee wax Pastef rek dama cee bokk. ginnaaw Pastef laa bokk maa ngi carte bi mi ngi nii man ci sama poche. mais carte baa ngi ci sama poche. kon léegi ci Pastef laa bokk mu ne dañ doon taal ay pneu ci biir jumaa ji. effectivement moo ko wax Sadaga moo ko wax. te bi nga wax ay gars yu baax ñu ngi toogoon ci wetam. man nag du ma wax dara sama kilifa ndax sama kilifa lañ ñu baax ñooñee. waaye bu ma sañoon boobu moom ñu defoon ko nii na ko saa defal ndànk. ñu femm ko bu ko defee mu taxaw. bu ko defee loolu dana tegtal ne li ñuy wax. anduñu ci. waaw te it loolu moom moo gënoon. waaye saa daal jàll na. yeneen gars yi fi jàll nag. li ma xalaat. waaw ci ñu bari ñuy wax. am na ci ñoo xam ne alhamdulilah rabbil alamin daal maa ngi sant yàlla maa ngi leen sant la yàlla waaye nan gën a góorgóorluwaat. jàpp sëriñ bi. ngir lim doon teg ci aw yoon woo xam ne Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. moom la doon teg. mu yoonu yàlla. nu ànd ak moom ci sëriñ ba ca loola du ca dox. waaye leneen loo xam ne dafay nuru politique nag. kenn ku ne ñu bàyyi koog moom ci xalaatam. mu doxee ca na nga xam ne. moom jàpp ne moo ko doy. man sama doy. fii mu toll jamono ji Ousmane Sonko la. ku mu neex nga jàpp keneen ku la neex. waaye li ñuy wax ci moom. lépp loo wax ci moom lu gaay jabolise ba àgg ba. bis ñëw rek mu wedd lañu weesu woon ndax loolu moom moo ci am. lu wedd lañu weesu woon. mouvement doomu daara yi ñoo
taxawal bu yàggut. waaw ban gis-gis nga ci am gis nañ la sax image yi. jooy ma jaroon jooy ba tuuri xéwal waaw. jooy la rek du benn xéwal du ci benn xéwal jooy la dama doon jooy waaye jooy moom tam yàgg naa ko def nee naa yàgg naa ko def. alxuraan ja Ousmane Sonko doon jàng. moom laa doon jooy. waaye jooy ni ma nag. dafa am ak wuute. waaw. ndax ci xalaat. ak ci misaal. waaw. monsieur Senghor Abdoulaye Wade. Abdou Diouf. Macky Sall. kenn koo xam ne moo toogagun. waaw jëlagut plan moomagul réew mi. di woote sëriñ daara yi. ñi jàng alxuraan. damaa bëgg nu waxtaane bu mu moomee réew mi nan lay def ak yéen. ci laa ko njëkk a gisee. wala ci laa njëkk a gisee nag ku jàng alxuraan ba di ko tajwiid. tajwiid ga nag la ma ca gën a yéem mooy ci misaal rek borom bañ ko yàggal bañ ko gàttal. mooy dafa wax ne alxuraan moo wax ne moonu boole ñun ñëpp. waaw te bu ko neexoon ñu teqali ko. limaa saaja. boo ma jooyloo. ndax loolu est-ce que moom ñun réew mi. war ñu woon a xàmmee suñu bopp xam suñu bopp. xam ne politique. jërul yàq sa moroom. jërul yàq sa politique ki ngay political. lépp day jeex. Sénégal Casamance. Fuuta. Kajoor. Bawal. fu mu ci mën a doon ba ci Jolof. yi nga xam ne ca sama maam fa la mosoon a juddoo fa la jóge woon. njaajaan njaay yooyee. léegi ak ku mën a doon. ak ku mën a doon réew mi noo ko bokk. dañ fiy jóge waaye nañ fi bàyyi way woo xam ne ëllëgi si biir. buñ tegee bande bi te loolu day am. gis nga internet. dafa aaja def attention. parce que lii ma lay wax. dafay des. ma nekk biir bàmmeel. kon léegi war na maa ca bàyyi xel ci li may wax. waaye ki nga xam ne it mooy wax ci biir internet bi. internet yi di wax ak ñoom. ak képp koo xam ne day wax ci politique. na nga bàyyi xel ne ëllëg loo wax dañ la koy nettaliwaatal. jërul yenn yi. nañ ci def ak teey. def ci attention. ku ñuy jàpp nañ ko jàpp ngir yàlla. ku ñu bàyyi nañ ko bàcc ngir yàlla man programme laa jàpp. ci Abdoulaye nu mu tudd Ousmane Sonko. ngir yàlla. programme bi laa dox. waaye nag ànd gi ma ànd moom gën a dëgër nag mooy diina ñor na ko man nag ku diina ñor. mu wóor ma ne. kilifa diine yi wala diine alxuraan. bis boo toogee alxuraan day gën a taxaw day gën a dëgër. danaa gën a jàpp ci yow. li ci misaal rek. yaakaar naa Ousmane Sonko. waaw moo tax tey nga ñëw ci man. lu wér. man musuma jël ab micro wala ab appareil. di wax ci ab tel wi nuru télé. tey la njëkk. sama appareil laa yor di jël sama manière nag politique nag na ma cee politique. waaye toog ñëw. di wax ak man. xam nga lan moo ko waral. doxiinu Ousmane Sonko wi muy dox. sëriñ daara yi. ak ñi nga xam ne ñu jàng Alxuraan. ñi jàng arab. dañoo mel ni gis nañ seen bopp ci programme bi. gis nga coow li ko waral. ñay jàng wet gee féete càmmooñ. bind jëm féete càmmooñ. dañoo yaakaar ne maanaam sëñ daara yi dañuy jël dara ci ñoom. waaye réew mi noo ko bokk. nañ ñu sarax ñu it ngir yàlla parce que ñoom comme bi daane 1960 ak léegi ñu ngi ci suñ kaw. nuy daw di sukk ci seen kanam. nañ leen jéemee boole ci mbir mi nu bokk ci. en tant que alxuraan di jàng arab. di ay sëñ daara. di def ay chroniqueurs yoo xam ne tabarakalla tudd yi ci tur yi. moo feeñal yenn yu bare. am na ci mbir yoo xam ne gars yi dañ koy làq ca biir. boo xam ne la secret d'état d'accord naa loolu moom d'accord naa ci. waaye nag jëmmi état. na may ñëpp kenn ku ne la nga war a am. jëmmi alxuraan. bu ñu doon xool ñi ko jàng ci réew mi. pourcentage ak ñi nga xam ne dañoo jàng français. lan la ñuy defal ñi nga xam ne mooy ñi jàng français ci école yi. bu ñuy jàng ñi nga xam ne mooy élève bi. ba mu dem ba université. ak ñi nga xam ne ñooy jàngale. mu jàmbale ci maître bi nga xam ne mooy jàngale. ba muy nekk professeur ba nekk ca biir université. boo ko comparé ak lan la ñuy defal waa ji nga xam ne day toog ci biir këram ñu koy yët ay dongo. mu di jàngal baas siin miim bañ ma ko alxuraan gën a kawe lépp. lan lañ masu ñoom. ak lañ leen jox ñoom ñooy majorité bi sax nag. dañoo majorité bi ñooy majorité bi la preuve fii Sénégal ñu ci bari dégguñu français. dégguñu ko. ñu ci bari tamit ay niti daara lañ. waaw ñëpp daara lañ. Ousmane Sonko gis xam naa loolu ci moom. gën cee dëgër li ci ëpp ci buy def discours wolof la koy wax. waaw bu demee ba amul ba demee ba tërul nga xam ne tartar na
mu bëgg a jox international xamal leen li xew ci biir réew mi fu ñu toll waaye lu dul loolu olof lañ ko wax ñu dégg ko muy wolof yu leer ñu xam li xew ci biir réew mi xam gii ñu xam ci biir réew mi nag moo di xam li xew ci biir réew mi nag moo metti ñenn ñi waaye nañ góorgóorlu rek xam ne ñu jàng français suñu doom lañ suñu rakk lañ waaye ñun ñi jàng alxuraan it ci biir réew mi lañ bokk. mais est-ce que état tamit mi ngi dox ci lu mel noonu jamono yi ndax fan yële gis nañ mu woo. waaw loolu moom sëriñu daara yi gis naa ko waaw quelque ay sëriñ lañ. waaw ay sëriñ lañ bu baax a baax sax. waaw gis naa leen. loolu est-ce que du effort kon tamit. boo xam ne ñu ngi koy def. xam nga di dem ca làmb ji di bëri ji dem ba jub jëm làmb ja na jox ma foofu sama ndànk cere ba ma sàq mi ko pour ma mën a daan waa ji. te yaa ngi dem ba ñu ngi bëgg a souffler. waaw foofu nag sëñ bi dafa xaw a yeex tuuti. te it li tax mu yeex. mooy bu ñu gëstu woon école kii prisonniers yi li ci nekk ci ay sëriñ daara. man xam naa ci ab lim. ñoo xam ne ay sëriñ daara lañ. ñu dugal leen foo xam ne ña nga fa. te tabarkaal waxoon nañ ko fi te gisuñu daanaka lu bari. am naa ci koo xam ne ndeysaan yu kenn xamut. te tey bu doon ñi nga xam ne mooy école yële yi nga xam ne sëñ daam boo ca la bokk mel noonu. bu gaa yi yuuxoo rek. ñu bàyyi leen ñi nga xam ne jàng français. waaw te it li xew ci biir école yi. moo gën a pire moo gën a doy waar junni yoon li xew ci daara yi. pourquoi ñun daara yi. ak yi nga xam ne mooy jëm ci yi ñu ciy def. surtout yi nga xam ne mooy revue de presse yeeg ak journal yi nga xam ne ñoo xew léegi. ñu niñ bàyyee ma alxuraan ak daara ji. buñ demee ci école bi maanaam bu dara xewee ñoom niñ koy diaboliser. te bu la xewee ci école ba la ca xew kenn du xam lu mu doon duñ ci wax dara daanaka. ñoom ci bopp lañ faral. waaye léegi ñun nag ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi wala donga daara yi dañuy taxaw ñu it bëgg di feeñal suñu xol ak suñu ndimbal jëmee ko ci ñi nga xam ne. ëllëg ki nga xam ne ëllëg si jàppale ne bu boobaa. dana taxaw ngir taxawu daara. alxuraan ñu jàng alxuraan. dégg naa ko rek mu ne ca biir discours ba foofa. fa ma doon tuuree la nga doon wax ay jooy la nga xéewal la. xam naa gis naa intérêt bi ñëpp kii ko waaye c'est bon noonu c'est bon léegi mu ne sëriñ daara. bérébam du kaso Ousmane Sonko moo ko wax de. sëriñ daara bérébam du kaso. wax na ko. kon nag loolu moom alhamdulilah rabbil alamin yàlla yàlla jox réew mi. joxeen wi tamit mu doon joxeen woo xam ne joxeenu jàmm lay doon. bakkan bañ a faatu ci mbir ngir loola. deret bañ a tuuru wex ci boppam bañ a xuusiku. mu jot ko ci démocratiquement. am jàmm Sénégal gi am jàmm. yéenwun kenn ay. waaye nag liñ bokk moom danañ ci jéem a la yëngatu. pour lañ ca am ñu jox ko suñu bopp. wala yàlla jox na ko. waaw.